والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبع واقتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi gannaaw sant yàlla julli ci yonent ngi leen di nuyu di leen sant ci daje bi teewaay bi di leen ndokkeel ci guddi bi di bégit taxawaay bu rafet bi ñu ko fiyee sànni ay kàddu yu néew fii ci guddi gi ñëw ma fi ci lu ñuy tuddee conférencier dafa am yeneen tànk yi fi war a dox ba di ko fi dox ñu ko fi waree dox it yàgg na suñu borom di ko soog a dogal tànk yi ak jataay bi ak daje bi ñu ñaan suñu borom ñu bokk ci jataay yi nga xam ne du neen yoo xam ne bis bu suñu borom ñi toog nga xam ne ñooy borom jataay bi mooy ñi fi teew ñëpp bis bu ñu gisee jeex itam bépp kenn ku nekk dal di wóolu ne tooguloo jataayu neen tooguloo ci jataayu perte guddi gi wax ne dañ koo tudde sant maanaam Cheikh Mbaye di Cheikh Ahmadou Kabir kon guddi gi moo ko moom fas nañu yéene koo jagleel waxtaane ci moom ak lëf waxtaane ci lislaam ndax ak taalibe moo am solo moo am njëriñ waaye ci biir cadre lislaam lay amee njëriñ ci lay amee solo ci lay mën a nekk itam ndax taalibe moom mënul la fay sëriñam waxtaane nañ ko ay yoon te du ma këriñ bi jaam bi tolloo sukkuraat lay tàmbalee teew sëriñ bi ma këriñ bala caa jaam ba àgg dana ko fàggul sukkuraat su sedd su woyof su gaaw sëriñ bi ma këriñ bu ñu dee dugal taalibeem ci bàmmeel mooy jiitu taalibe la ci bàmmeel moo koy nangu moo koy teer sëriñ bi ma këriñ mooy sëriñ bi nga xam ne soo ko wooyee rek mu wuyu la boo jàqee wala nga jaaxle wala nga tiit sa bopp ak nu mën a demee soo ko wooyee mu wuyu la wuyu lu gën a mat ba gën a rafet kon ak taalibe am na solo taalibe mu dafay sëriñam sëriñ bi nga sëriñ dëgg bis bu nekk dana fàttaliku ak taalibeem dana nemm ko xolam nangami yoon ci waxtu wu nekk kon lu am solo la waaye lépp ci biir lislaam ndax sëriñ ci mat sëriñ fépp dañoo santaane li yàlla santaane ku ca jaar ndax alkaamil mooy lan alkaamilu man laa yëg si unuur maarifatihi loora war a yi mooy ki nga xam ne lu ko suñu borom mën a may ci bakkan may duñ ko mën a may ak sañ-sañ bu mu ko jox daraja ji mu ko jox di tax mu naadu ci wàññi li ko yàlla sant bën poussé a cheikhul kaamil noonu lay demee du may boppam wàññi lenn ci li yàlla santaane ak yonent bi ndax dañuy xel ci yàlla bëgg ko bëgg goo xam ne fonk goo xam ne lu mu santaane moo leen gënal seen bopp gënal leen ñun ñëpp gënal leen lu nekk bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënal seen bakkan dañuy bëgg seen borom bëgg goo xam ne ni ko Cheikh Ibrahima ibn Adham waxee rek mooy yàlla te dem àjjana bañ a mooy te dem safara liñ ko gënal ndax fu ñu toll suñu borom doo nga leen di mën a wéttali bu ñu amee saa suñu wëlbati ko wan ko gannaaw moo gën a tiis ñoom dem safara xam ngeen ne ñii
bi nàmp ci yaayam sax buñ ko tàggaleeg yaayam bis mu dee wala mu sonn lool ñoom ñi ñuy nàmp ci suñu borom moo raw ni liir boobu di dunde ngir nàmp weenu yaayam naka noonu taalibi bi mat taalibi itam dafa am charte sëriñ bi matee sëriñ taalibi bi ma jéem a mat taalibe nan la jéem a mate taalibe mooy xeñtu yoonu sëriñam fexe koo xam fexe koo bëgg fexe koo wóolu ndax cofeel ak wóolute ak njortul rafet mooy may taalibe bi ci sëriñ bi la mu bëgg lépp li jiitu moo di wóolu ki ngay wóolu mooy ki la doy ki la doy amatul lenn lu mën a tax ci àdduna mu doya di la amatul lenn nit lu koy gën a diis ci sa xol wala mu di ko gën a foor ci sa xol ki la doy ba nga wóolu ko xam ne bu la neewoon daanul ci teen bi nga daanu ci doy googu mooy doy di doy diggante taalibe ak sëriñ daanañ ko nekk li xista boo xam ne benn taalibe gànnaar la woon di tërbiyewu sëriñam ay at yu yàgg léeg-léeg benn taalibe ñëw tërbiyewu benn at wala ñaar wala ñett wala ay weer ñu wàcce ko moom ñu ko wàcce du mu yàggee mu laaj sëriñ bi ana lan a tax loolu mu ne ko danaa la ko won taalibe bi ñëw am ci juróom benn weer mu wóolu ñoom ñaar ñoo wax leen bi rek bu ñemee daanu wàññi ci saam juróom benn weer mu ne ko demal daanu ci teen bi mu daw rek dal di dóotu ca teen ba sëkk jariñ ñu dal di koy tàllal bu mu jàpp ca ñu génne ko mu ne ko lii moo tax ku fi ñëw aajoom faju mu dem ko telef danga maa wóoluwul nit boo ko wóoluwul du mën a faj sa aajo adduna du ko faj àllaaxira sëñ bi daf laa war a doy léppam doy la nga sopp ko ba sopp léppam lépp lu tax ci moom la muy waxe sax neex la loolu mooy tax aajo taalibe gaaw a faju ci sëriñam ma ne sopp googu wóolu googu moo indi sopp mooy buum ji yeewu taalibe bi ci sëriñ bi Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu di tax mu raw saxaaba yi te tey googu mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp ko yàlla sopp yàlla ba nga xam ne fu mu toll yaramam day tàng ba res wi mel ne dañ koo wàjj ba suy wax res wu ñu wàjj di la xëy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abu Bakr Siddiq lu tax mu tuddee ko néew dañu ne bala ngay àgg ci sa borom da nga dee ñetti dee sidna Abu Bakar dee ñetti dee ñooñu ñëpp dee gu ñuul dee gu weex dee gu xonq dee gu xonq mooy suñu borom xiir nit ñëpp ñu doon def lu la naqari di la ko wax di la xor ñooñal bañ la di la añaane nga bañ koo yëg ñu di la ko def mu di la naqari ba mu jigóotu la naqari nga mel ne ku dee liñ la wax it du la saf mooy dee gu xonq dee gu weex mooy adduna jëpp bëggatoo ci dara bu dee wàllu yi yàlla dong la bëgg ak yonent bi bu dee taalibi sëriñ bi dong la bëgg moo ko saf leneen safu ko deewu bu weex mooy deewu ñaareel gi deewu ñuul bi mooy ñoo xam ne kenn ku ci ne dafa sañse ak sol la fa gën a rafet dàq ci tel nga yemale képp déggatoo xas ak ku la xas ak ku la tagg nga yemale képp mooy dee bu mujj gi Seydina Abu Bakar dee na dee yooyu yëpp ba bi ñuy waajal xarit Tabuk bu yonent bi ne waajal leen xare bi ku leen indi lu ñu dimbalee leen bi nga xam ne ñooy xare ji Abu Bakar bi indee yonent bi ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla ak yonent bi maanaam bàyyiwu fa dara pour moom alal di teew fajul soxla yàllaay faj soxla ñàkk yor dara ci sa loxo du tee sa aajo war a faju bu ko yàlla naree faj loolu du lu mu xam rek yem ci day zok distation bóom la boo xam ne noonu la mën a dégg loolu mën a dugg boppam leneen mënul dugg boppam saxaaba yi nag ñooy bàyyi murit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi sëriñ si mat sëriñ ndax la ñooy ñi jël seen tànk teg ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaaroon ñu di fa jaar ñooñu wàññi dara ci sunna yonent bi wala li yàlla digle dee leen ko gënal kon nag képp ku leen di roy na nga def ne ñoom ak taalibi ci biir l'islam
ci biir cadre l'islam lay mate sëriñ bi mat sëriñ rëy lay njëkk a dindi ci xol ndax rëy moo alagoon iblis suñu wax ko de suñu borom rek ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la dañu al jazaa min jinsil amal fay day xeetoog jëf jëf ji nga jëf buñ la koy fay jëf ju xeetoog fay bu fi xeetoog jëf ji nga jëf lañ lay fayee aji rëy bu yowmal xiyaama suñu borom daf koy def mu tolloog mellantaan ñi di ko dëggaate aji bëgg addina day mar ba xol bi tàkk mu tiim ndox mu sedd te du naan ndax addina takk ndoor rek la luy sax ak nit ki xamul ëllëg lay faatu wala gannaaw ëllëg te bis bu tolloo ci sukuraat la mu amoon lépp fàtt na ko fu mu jaaroon ci bànneex wala xéewal mel na mu fa woon a jaar kon loolu dootu doon dara te fi mu ko bàyyee ci àdduna te buy génn gi tiis ko ndax comme mu bari bu ci génnewul xàq yàlla ak yenn lay doon ci ruu gi moo waral ruu gi di siisu ñu di ko péq muy metti fa metti yem mu di fa àgg bala nuy dem ci di sëriñ mënal taalibe bi ci boppam lañu war a njëkk a waxtaane taalibe bi dafa mel na ko ku jëm ci bërëb bu tedd bu sell boo xam ne ku takk dara wala nga tilim dara wala nga yor dara doo fa dugg nan ngay seetee ñàkk tilim nan ngay ñàkk yor dara xol mooy set wax doomu adam meloo xol lañu tuddee jikko meloo xol ak yéene ju rafet ak cofeel gi ma waxoon moo koy tax a mucc moo koy tax a raw ay moromam mooy tax ak taalibe nit mat taalibe moom ak sëriñ ci mu soqikoo ci sharia waxtaane nañu ko ay yoon yu bari oo yee xikmatu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu da nga ko gis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la soqikoo ñu xam xaqiqa xam sharia duñ ko werante ku jàng fiq nag te xamulu xaqiqa fiq mooy lii araam na watt ko lii dagan na bu la neexee nga def ko lii farata la sañuloo koo bàyyi lii sopp nañ ko boo ko defee moo gën ci yow boo ko bàyyee du la lor waaye boo ko defee jëriñu léeg-léeg mu wowal xol fiq boo ko jàngee rek yem ci léeg-léeg mu wowal xol ndax ay àtte ngay jàng loolu ngay jàng xamalu la ci màggug yàlla gi dara xamalu la ci yomal xiyam wala bàmmeel dara xamalu la li yàlla may ay xaritam xamalu la ci lenn ay loi rek la mu waral ñi ko jàng te yem ci di weddi nit yàlla ñi yàlla nag dafa def la ko soob may ñi ay milliards may ñi ay millions may ñi ay centaine mille may ñi ay 1000 francs may ñi ay 500 may ñi ay 100 francs may ñi ay 50 francs may ñi ay dërëm bañ a may ñi dara sax laa yusalu amma yafalu hum yusaluuna li muy def kenn du ko laaj lu ko soob rek lay def waaye nag mu jëfandikoo na maanu jëfandikoo ngëneel moo di du sant jaam bi mukk lu mënul te jaam bi bu waxtu tisbaar jotoon mu sibru wala mu sot ba boppam di metti tawat jooju tax jàppul waaye wóor na ko ne bu gisoon du ko jaral jàpp mu jàpp te du ko wàññi dara kon la mën lépp difu ko yàlla li nga mën difu ko rek foofu la lay jàppee ndax li nga mën lépp nga war a def bu fekkente ne lii nee nga def nga am lay yi wu tax nga ne mënuma ko te buñ tegoon xaalis bu bari léegi mën a def ko nga def ko yàlla xam ne kon mën nga ko dañ koo deful loolu moo tax kon suñu borom kenn mun la layoog moom loo néew loo def loo ñàkk jëf am na loo mën li nga sant itam lu mu diis am na loo ca mën li nga ca mën nag loo ca bàyyi rek ci foofu la lay jàpp léegi kon nit ki sañ ne yàlla kat moo ma bindee bindin bu tax mënuma koo jaamu wala moo ma bindee bindin bu tax mënuma koo gëm ndax jox nga gëstu bi xàqam
jéem a xam yàlla jéem a xam li mu wax jéem koo seet sa xel ndax fekkee ne jox nga def nga li nga mën lépp yàlla toppatu la leneen wëcc nga fekkee ne li nga mën rek wëcc nga ca dara loola nga ca wëcc bu dul yërmandeem rek mën na la ca àllak mën na la ca àllak mooy nag ki nga xam ne dafa bëgg a dem ci béréb boobu bu mel noonu te xolam bii ndax maqaama yi suñu borom di joxe ak teraanga yi daf ko àpp ci lu bari jëmm ji yiñ ko sant mu njëkk koo dindi ci bopp ba waral ñuy tërbiyee ba sëriñ bi di ko dindi ci taalibe bi mooy melay xol yi nga xam ne day woo safara bi ci jiitu mooy añaan bëgg àdduna rëy tayeel yéene sa mbokkum lu bon ba melo yu bari yooyu jeex bu fekkee nit ci mucc na ci te bu muccee ci rëy mucc ci bëgg àdduna daal di mucc ci yooyu yëpp bu ci muccul ci lenn waru garam la mu xeex ak bakkanam te xeex bi muy xeex ak bakkanam jihaad la jihaad ku ci dee dem àjjana kon nit nga xam ne mu ngi teg bakkanam lu metti ngir bëgg a am jikko yu rafet yi te xam nag ba mën a gis yonent sallallahu alayhi wa sallam jahran ci lu dul nelaw mën a ramu ëllëg mën a jàng nit xam luy baatinam ak lu muy amee ëllëg ak fu ko yàlla féetale jihaad jooju ngay tàmbali fas ci yéene mu sotti wala nga dee ci diggante bi wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqaa ajruhu ala llahi bi nga xam ne nit yàlla ñi seen roo yi dañoo dajane am nañu boroom nañ ko seeti bu ñu demee ñii dee ci yoon wi ñii lànk ne du ñu dem ñii dem ba àgg suñu borom beer ndee leen beer ndee ga gën a neex ba ñu fàtte fa jógeen ne dañuy dëkk doo suñu dellu ñu laaj nag suñu borom waaw suñu mbokk yi nga xam ne bañ leen wooxee dañoo bañ ne ñoom du ñëw ne dañoo ami gàllankoor mu ne wala suñu borom ne wala din xuruja la addu lahu uddatan walakin kariha lahu inbi'athum fa sabbatahum wa qila qudu bu suñu borom bëggoon ñu ñëw kon mu woo leen waaye yàlla woowu leen ndax sant yi ci seen biir waruñoo ñëw ci kër buur bi moo tax ñu toog ñu ne ko waaw ñi dee ci yoon wi nag mu ne hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llaahi wa rasuulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqaa ajruhu ala llaahi képp ku génne sa néeg ngir na ma yàlla di jihaad te jihaad bi ci jiitu mooy jihaad ak sa bopp sa bakkan nga dee ci yoon wi ci biir jihaad ji te àggaloo sab yool war na yàlla da ngay dugg àjjana ci xeex ak bakkanam ngir bëgg a tàggoog melo yu bon yëpp xam ne seen bi koy tërbiye moo ko jaarale ci yoon wi benn mu xam ni li mu koy sant di dindee ay biir wala mu ñàkk koo xam waaye li mu ko sant mi ngi koy def bu deexee ci diggante bi mel na ne ku àggale yoon wi ko dox jihaad ba àggale jihaad ndax suñu borom day fay yéene wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llaahi wa rasuulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqaa ajruhu ala llaahi bala ngay mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci roy gi nga koy roy yool ba gën a màgg wala nga roy sëriñ bi mag bi àgg am ci roy gi nga koy roy rek maqaama yam amoon nga am genn wàll ga wala kaar ba wala fukkeel ba dañ koy njëkk a roy ci xol bi nga xam ne moom la doon jëfe-jëf jooju fekkee ne xol bu set bëcc boo xam ne bëgg lu dul yàlla bi mu daan jaamoo xol bu mel noonu nga ko ci nga ko njëkk a roy bay mën a jaamoo na mu jaamoo yool ba mu amoon dañ ko am ndax allazina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi imaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum wa maa alatnaahum min amalihim min shay'in gaa ñi nga xam ne seeni waajur dañoo nekk ci yoonu yàlla di jihaar di xeex di jaamu yàlla di liggéeyee ragal yàlla di ko xamle ba jóge fi seeni doom topp jaar ci yoon woowee ñu jaaroon di leen roy dañ leen di yëkkati teg leen ci daraja ja seeni baay ak seeni maam amoon te du wàññi ca la seeni baay ak seeni maam amoon dara kon dañu mu fi indi rek ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw rëdd yoon wi nga xam ne ci lañ war a jaar ngir mucc ñu war ko cee roy sëriñ si nekk ñëw xam ngeen wax nañ ne téeméeri at bu nekk suñu borom dana yebal koo xam ne dana beesal si diine ji sëriñ si dañuy beesal diine ji ci xoli nit ñi di leen wan fi yonent bi jaaroon di ko yeesal ba mu bees seen xol ba ñu sawar koo def ba ñu bëgg ko ba sopp ko nit ki li muy waxtaane di déglu ñu koy waxtaane dëkk ca nekk ca ànd ak ña koy def
day mujj saf ko ba nga xam ne bu koy def du ca am coono du def benn takalluf benn effort du ko def mu dikk nag bu fekkente ne taalibe bi ñetti manzila la am mooy ñetti wàccuwaay dafa roy sëriñ bi bëgg ko dafa bëgg sëriñ bi topp ndigalam te royu ko ak taalibe bi nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi roy ko topp ndigalam ak bi nga xam ne gisu ko waaye sopp na ko topp xeñtu na ay jeexitam ba bëgg ko bëgg boobu tax mu sopp ko ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li nga am kenn ku ci nekk li nga am faj na soxla faj na aajo musal nañ ki mu waxoon tànk ni sëriñ suñu borom dafa maye tabaraka wa taala rawanteel nit ñi ni mu ëppalantelee wërsëg yi ci àdduna ni mu ëppalantee jëmm yi ni mu leen wóotalee ci ay melo nee na wala laaxirat akbaru darajaatin wa akbaru taqdiran àllaaxira kat ca la gën a la ëppee te ca la daraja yi gën a màggantee loolu kon jar na jullit ñi matal seen diine matal diine mooy boole liimaan ak lislaam ak lixsaan liimaan yàlla koy joxe ndax dañu ne ajuwul ci coobare nit ki mu gëm wala mu ñàkk gëm yàlla koy def ci nit ki muy ko war a gëm rek waaye nag gëm day màgg boroom a koy yafal di ko dundal di ko suuxat ba mu àgg fa dayo ba yem nit ki dana gëm yàlla waaye gëmul yonent ñooñu la ñuy wax ay déiste mooy ñi nga xam ne yàlla rek lañu gëm waaye pour ñoom yàlla yónniwul kenn ñooñu ñu perte lañu ndax gëmuñu yonent yi ñii gëm yàlla gëm yonent gëm lépp lu mu wax waaye gëmuñu baatin am nañu ay ngëneel waaye am na fu mu yem ngëneel buñ ko seetee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jàngale xam ne ko ba mu leer ci xadis yu bari ba tax ñu naan weddi ci boppam day alake alhaji malik si wax ne man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlaki zaria képp ku peegul sharia ba mu daj ak weddi lu leen jëme ci alkande la te sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong ko peeg ndax weddi mooy xam naa li yàlla def lépp te lii bokkuñ ci li mu def loolu mooy weddi loolu lu rëy lu garaaw la kon kii saxal moo ëpp kàttan kii weddi ndax weddi moom lu jafe la bala ngay weddi bu fekkente ne benn jaam dafa mës a jaral suñu borom mu far li mu bindoon lépp rey nit ñëpp ngir jëmmi jaam boobu ci Nuux ba nga ko ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran bi suñu borom yonent yàlla Nuuhin ne ko kaw suuf si faral dina gi ci nekk yëpp suñu borom néewu ko lu tax dafa daal di def la mu ko wax rek kon noonu nag Nuuhin ëppee daraja ba mën a wax yàlla ne ko reyal ñi nga bindoon ñëpp Nuux rey ko ak ki nga xam ne amul daraja yi ñaan yàlla dara mu may ko te àllaaxira nag la gën a leen tëgg a ëppee kon àllaaxira la fa nekk lu doy waar la lu mat a toppatoo la bu fekkente ne nag da ngeen a woote guddi gi am ku ngeen ko jagleel ñaari mbir tax soo waxtaan di am limit bu njëkk bi mooy nit boo ko mënul a seede booy wax ci moom da ngay gêner ñaareel bi muy ko naqaree waxtaane ndax ku suñu borom nëbb la suñu borom feeñ loowu ko suñu borom nag ku mu nëbb nga nëbbu moom ci boppam muy Cheikh Ahmadul Kabir mi nga xam ne da ngeen ne moom ngeen jagleel guddi gi mbindeef la mu suñu borom def muy ko doy ko waar daana wax ne tuuti yàlla moo xaj ci jaamam waaye sama lu tuuti moo xaj ci yéen sama lu tuuti moo xaj ci yéen gaa yi yàlla yi li tax waxtaan ci def sëñ Tuubaa mi nga xam ne pour fest la ñëpp xam nañ ko sax bu ma ci dee waxtaan ci mbiru tasawuf dana am fu may yem li ko taalibe yi gëm nga xam lépp lu ñu ci wax ñu nangu koy am na koo xam ne du ma ca àgg ndax duñ xam fu ñu koy féetale wala fu ñu koy teg cheikh mi
mbiram lu naqaree waxtaane lu naqaree waxtaane la ci sax ñi ko gëm ba lu ñu wax ci moom ñu gëm ko sax ni mu ko waxee ne tuuti yàlla xaj ci jaam waaye sama lu tuuti xaj ci yéen boo ko seetee ci loolu rek dana lay yee ci lu bari ndax te suuf lu xóote xóot la moom dafa ne ni ma demee sama borom mu ngi demee nii bëgg demee daakaande ba bëgg di xam ngeen ne bu ñu tàyyee daakaande ba boo ko yóbbu woon ba gannaaw Amérique it bëgg nga fa yóbbu rek loolu lu naqaree dégg la loolu lu naqaree dégg la yu mel noonu bari na lool ci ay waxam ndax suñu borom dafa bind zahir bind baatin bind ay secret jagleel ko ñam ko jagleel ndax nit ne yow yor ñaari tànk ñaari loxo ñaari bët ak bopp ne la ba suñu borom bindegul dara xam naa la xewoon boo xamul tasawuf lool du mën a dugg sa bopp dana jafe lool mu dugg sa bopp tax na ñaar yi mu wax tax na leen dana seene lool ci waxtaan wi foofu mën a àgg sax te duwaañi dara du ko fa àgg ndax dana am dana doy waar dama ne ci yi nga xam ne moom daf ko wax ci lan ma dégg ko ci sama nopp kenn nettali ma ko am na ci may wax am na ci ma dul wax taalibe yi bayal nañ ko tool ba ñëw daje ca suufu guy ga ngir mu ñaanal leen ñu tàggoo dem mu ne leen ñeen ñi fi daje ñëpp kenn mus ci julli bu baax kenn mus ci woor koor bu baax li ngeen may defal rek am na ñu ko mënul a dégg am na ñu ko mën a dégg am na ñu ko mënul a dégg suñu borom bu doon liñ la mën a wan ne la mu ngi nii dama naan la dinaa ko tëyeex ba mu ngi sama biir bi soo làmbee daj ko ci am na ñu ko mën a dégg am na ñu ko mënul a dégg li mu doy rek moo di bu nga amee wóolu ki nga xam ne moom jàng na tasawuf ba gëstu ko ba xam xóot-xóot yi waliyu mën na xam lu mu xamul mën na def lu mu mënul mën na sañ lu mu sañ suñu borom mën na koo may lu mu ko mayul waaye lu mu wax mu mën koo dégg lu mu wax rek mu mën koo dégg boo àggul foofa nag mën ngaa loru ci wax ndax wax boo gëmul benn sa xol weddi nga am maanduk ka lamiñ bañ a jóg mën ngaa dégg sa xol bañ a nangu amuloo maanduk jàpp nga wax mu gaañ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen wax ak nit ñi lu ñu àttan ndax da ngeen a bëgg ñu weddi yàlla weddi yonent bi kon wane ne secret yu bari am na yoo xam ne jaam ñi xamuñu ko dañ leen a waaye gëm gi rek wóolu gi daal diggante taalibe bi ak sëriñ bi daal na ko wóolu ko wóolu sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne diggante Makka ak baytul muqaddas ay weer lañ koy dox mu dem ci si guddi di dellu si loolu du dara ci moom mu jéggi juróom-ñaari asamaan yi ba àgg fa nga xam ne Jibril mënu faa àgg Mikaayil mënu faa àgg Israël mënu faa àgg Israfil mënu faa àgg ba deeyaaleeg boromam ba mu jox ko juróomi julli mu dellu si ñi ko seen bopp mënu la dégg ñëpp dañoo weddi am na ñu gëmoon yonent bi ba topp ko di ay jullit ba mu waxee loolu ñu daal di dellu gannaaw bi ñu ko waxee Abubakar lu mu wax jàkka ja demal wane lu mu koy wax Abubakar dikk ba taxaw ci buntu jàkka ji dégg ñu laaj yonent bi dégg mu nettali ko ñu ne ko gëm na ko mu ne waaw waaw alxuraan ji wax ji Jibril mu koy indi du ma ko gis du ma ko dégg fa Jibril jógee fa la lawhul mahfuz nekk ci benn xet yi mu bët mu indil ko dem mu gëm ko du ma mën a gëm mu dem foofu ñu ne ko yow nag kon gannaaw yow lu mu wax rek nga gëm ko mu ne su la wax ak yow kenn mënul dugal sa bopp leneen ci booba ci martam moom nga xam ne yonent bi mu ngi soog a tàmbalee ci fukki at yi dama dugg Madina sax sidna Abubakar boobu la nekk siddiq lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu xam na mu demee ak xamu ko def mu gëm ko taalibe ak sëriñ noonu lañ mën a loolu la ñuy mën a demee bu ko defee la Abubakar am ci yonent bi taalibe bi am ko sëriñ bi loolu mooy yaqin boo ko amee sëriñ bi bu la newoon
dee naa ba dem ba dugg bàmmeel ba dekki ba dem àjjana dellu si nga gëm ko moo ko mun la expliquer sa bopp ci nen nga gëm ko mooy yaqin nag wóolute mooy tax àgg ci dayob ngëm nag boo ko xasee ba àgg dara mënatu laa lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki ñi mu bégalee àjjana ci benn jotaay ñun ñëpp seen àjjana wóor na ma kenn ku ci nekk jëf bi jëf joo xam ne daf wóor ne àgg na ci yaqin weesu nga ilmul yaqin weesu aynul yaqin ba àgg ci xaqul yaqin borom xaqul yaqin mooy ci gis ak sirrul masul jamono day taxañ ci kanamam la xewoon ba yàlla bindagul dara ak lay xewi bis bu saadi taxaw ñii lay mel ci moom ku ko wax ku xamul tasawuf du ko nangoo gëm waaye nag ahlu tasawuf ñi nga ci xam ne am nañu wusul ba am kam ci ñëpp ci nekk wax na lu demee noonu te yëgoo wuñu te kenn du ci weddi sa morom ndax fa mu jaar ba wax loolu ba xam ko jaar nga fa ba xam ko li ma waxoon ne mos ñëpp ba mos jeex mos yàlla rek ci gën a neex comme ni ma waxoon ne Cheikh Ibrahima ibn Adham nee na ñàkk mooy yàlla te dem safara moo ko gënal mooy yàlla te dem àjjana lu tax xuus na ci suñu borom ba jaxasoog moom ba bànneexoo ko bànneexu boo xam ne dara safatul ci moom suukar ak kaani ñooyam ci moom safara ak galaas ñooyam ci moom bu demoon safara it safara ci boppam la koy ragal di ko muslu te du ko yëpp moom bu yëg tàngaay yi li muy yëpp mooy gi mu mooyoon yàlla mu loolu rek a koy metti mooy metti boppam di metti ndiggam takk ay bëtam yàq xelam ndax suñu borom dafa diis boo xam ne gëm ko rek ba wóoru ko dafa diisaay boo xam ne benn peppam moo ëpp doole safara loolu yëpp ci kori gi rek waxtaan nañ ko Abu Yazid Bistami mi ne safara wa ca àllaaxira ñu di ko mbugale yéefar yi bu ma gisoon dana tiit ba fay ba mel ne ndox lu tax kàttanu ngëm gi mu gëm nag kon mooy kàttanu lépp yonent bi ak wàllu bi ak malaayika bi ñëpp ngëm la ñu rawante ci la ñu mënante ci la wàllu yi sutante man Cheikh nee na nga xam ne dañ ko doon wax nit ñoo xam ne dañoo jëndoon seen bureau ba ñu ko ziyaare seen ko mu toog ci suufu génteñe ci wetu police kooku nuyoo moom ba noppi dox bu ne ko dañ bay dañ noo war a baal bi ñu jéggal mu ne ko waaw loolu moom dañu ne ko waral mu ne ko danoo waroon di jóge fu sori di tukki ba agsi di rang bëgg la gis te duñ ko mën te jaar na lu ko ëpp nga am laa biiru di génn di dox ci mbedd yi di la gis fu lu nit bëgg a gisee gis la mu ne ko ndax am sama borom daf ma takkal garaat boo xam ne képp koo xam ne gis naa la nga texe ku ma xool it texe te añaan du ma ci fekk loolu lu tuuti la ci moom lu tuuti la waaye ni ma leen waxee woon rek mënuma àgg ci yëpp waaye nañ waxtaane ak taalibi rek ak sëriñ ak lislaam ak taalibi ci biir wax naa ko ci biir lislaam la mën a sax taagaru lislaam ndax dañ ne julli mu gën a mag ci jaamu yàlla yëpp ndax ni mu boole mboolem xeeti jaamu yëpp jaamu yu malaayika yëpp jaamu yu jinne yi jaamu yu nit ñi jaamu yu yonent yi lenn ci jaamu yu yonent yi la julli boole te fi mu ne di ko waxtaane ndax julli boole na koor booy julli doo lekk doo naan julli boole ci aj ndax aj da ngay summi li nga daan sol lépp ngir wan ne da ngaa judduwaat mooy aj am njëgbal judduwaat la li nga wees lépp da nga koo jàppe ne du dara da ngaa nekkoon ci ak neen koo xam ne boo ca dee woon lakk te bu yomal xëyamee doo am dara ndax li nga jàmbu lépp xam loo suñu borom mën na am nangu ci dara nga summi ko nag ci mbubb ma nga soloon di keneen ku judduwaat di soog a dugg adduna jublu muy judduwaat li yonent yàlla Iisaa ne woon ku judduwaatu doo dugg ci sunu pokkatal bi kon sëriñ si li ñu amee ku judduwaatu doo ca am julli booy julli bala ngay kabar di siñante yàlla contrat wu yaa moom sama dégg sama gis yaa moom samay loxo samay tànk sama jëmm sama xel sama xol foofu fasante nga moom ne dootoo xool dara lu jëm ci àdduna doo déglu dara lu ñuy wax jëm ci àdduna doo dox jëm fenn ci biir àdduna doo déglu
doo lekk doo def dara dara dugul sa lépp consacré ko suñu borom tabaraka wa taala foofu ci aji jëpp nga jëfam judduwaat nga sañatoo lenn sa bët yi sañatoo soxol lenn sa nopp yi noonu sa xel mi sañatoo xalaat lenn kon boole nga julli boole nga koor ak aj ak sikkar tur yàlla ak jàng alquran ak jéggalu ak julli ci yonent yëpp ñu ci biir julli la tax muy jaamu bi gën a màgg ci jaamu yi taalibe bi waxtu woo xam ne sëkk na ci kanamu sëriñam ne aslamtu nafsi lillahi ma at judduwaat na moomatul dara moomatu ko li mu gën a fonk bu ko sëñ bi ñëwoon jox ma ko mu jox ko lu tax mu di ko jox yàlla te nit lu mu def li mu def ngir yàlla ca gën sëñ bi yàlla dong tax nga di ko jox bu amul woon yàlla doo ko romb sax ba jàdd di ko nuyu waaye gannaaw yàlla di nga ko yaakaari moo tax ngay jëf kon lépp loo def yàlla tax kon judduwaat nga dugg nga ci beneen pays boo mosul a dugg ki nga xam ne nag dafay jox julli xaqam moo wommat ki nga xam ne moo jox ak taalibe xaqam jullikat bi dafa jox yàlla léppam ñu kàbbare ba ñu sëlmal taalibe bi dafa mel ni dafa nekk ci julli kaw moomul ci boppam lenn léppam la joxe sa bopp nag dañu al juud bi nafsi aqsa gaayatul juud tabe ba xam sa bopp joxe fa la tabe mën a yem tabe mënu koo weesu ñu la sëñ bi war a fayee kon ci joxe boppam luñ ko war a fayee da ngay daal di xalaat sa xel ne kat ci joxe boppam mënee sëñ koo fay fekk nag ci joxe boppam sax mënu la fay ci mu jox boppam bu fekkee koo xam matal na charte sëñ bu mat sëñ dëgg la شاعر دفن أقدم أستاذي على حق والدي ولو كان لي في الوالد البر واللطف فهذا مربي الروح والروح جوهر وهذا مربي الجسم وهو الصدف kon day bi nga xam ne ameel nga ko xaq yoo xam ne mënu ñoo ko fa mukk ak sa baay xaq bi ma ameel ci ma dénk sama ruu moo ko gën a rëy te kat bu def ne dama sàggane xaq wajur te xaq wajur dana yóbbu nit safara ndax ndegam bor boo ci amee ni nit tiftin te fayuloo ko yomal xam doo ji gisiraat mukk te fayuloo ko wala mu baal la ko rawatina sa yaay li muy daj ci yow sa baay li muy daj ci yow xaju fi waaye ñooñu sa jëmm ji rek la ñuy yar moom la ñuy faj bu feebaree moom la ñuy sang moom la ñuy dundal moom la ñuy aar di ko wattu te jëmm ji boo dee rek lu jeex suuf lay doon ruu bi nga xam ne day dund te du dee mukk ci la fàggul ak pexeem ndagam kële weesu nga mun na fay rawatina kooku ndax bu fekkoon ne dangaa jaay sa bopp jaay li nga am lépp jox ko it fayul benn bis ci sa dund ci moom ndax safara de xam ngeen ne dañu wax ne bu yomal xiyaamee ba jaam ñu daje su pang bi ñu yàlla mere nekk ci seen biir safara juróom-ñaar fukki junni malaayika ñoo ko téye ñuy déndu daf leen di ëpp doole ba du leen wat ndax mere ñi mooy yàlla ba yàlla war leen a lakk nga xam ne juróom fukki junni ak ci dox boo ko jubee tàngaay bi rey la ki nga xam ne gannaaw yàlla moo sabab nga mucc ci loolu mënuloo koo fay dañu ne liggéeyal wàll yi benn bis moo ëpp jaamu bu ñu nangu juróom benn fukki at te du ma tëj tax ñuy wax ku ko yàlla defal mënatoo koo sant waaye ni ma waxee woon ne ak tërbiye ci sharia ala génne waxtaan naa ñu sax soxlawul ma di ci delluwaat ndax waxtaan nañ ko ay yoon ku déglu kase gi dañ ko dégg ba tàyyi ndax muy tërbiye muy tàqee bu ci nekk dafa génne ci tërbiye saxaaba yi ñu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tërbiye dañu ne sëriñ du bàyyi mukk taalibe bi ak bàkkaar waxtu ndax nangam yoon ci bis dana ko fàttali te waxtu ko fàttali ko faxas xolam bu fekkee ne taalibe bi matal na moom it càrt taalibe ñi nga xamee ne tawhid ak fiq ak tasawuf
ba sëñ bi di boole ci xolu taalibe bi bu ko xamul woon itam daf koy jëfee te du ko xam mu jël kon la ca gën maanaam mu mel ne que lu ñu xool ba noppi nga xam ne bala nga koy lekk da nga koy xool ñu xool ko ba noppi jox ko nga xam ne jaariñ fa mu war a jaar ba am ko waaye suñu borom jox na ko loolu tërbiya koy waral tërbiya mooy setal nit ba mu mel na mu meloon ba ko ndeyam juree képp koo xam ne set nga nag ba mel na la sa ndey juree yow boo góorgóorloo tuuti rek da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jahran te doon ci nelaw da nga jéggi siraat mel ne ak melax boo gis tiisu bàmmeel bis penc ba taxawaay ba daf lay ndax ñi fay taxaw mooy ñi am bàkkaar ñi gis tiisu bàmmeel mooy ñi am bàkkaar ñi nga xam ne itam ñoom la ñuy xisaab ñooy ñi am bàkkaar ñi nga xam ne itam ñoom la ñuy gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñetti béréb bii moom kenn du fi fàttaliku kenn sëriñ du fi fàttaliku taalibeem du ko tal yonent du fi fàttaliku ña ko toppoon yonent du fi fàttaliku ña ko toppoon malaayika du ko xamante dara bu keroog yawmal qiyaamee ba safara buur wut si jaam ñi fi ñu daje yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam fàtte yaayam Sayyidatuna Maryama laxasu ci teere aras Sayyidina Muusa fàtte na Aaroona jàppalu ci rubee aras ndegam yonent yooyu xam ne ñoom la suñu borom gënoon a fonk ba yónni leen tànn leen ñoo dootul tànn dara diggante boobu moom daañu laaj kon sëriñ na muy xettale foofu taalibe lu ma fekke man waxtu takkusaan maam Cheikh jóge ca dëkk ba di waxtaan ak maam Xadi da ko waaw naar boobuy jaay téere bi tey dama ne koo sànq yow ne da ngay jaay téere yi waaye xamuloo dara ndax daf ne ma waaw yéen ñi nga xam ne da ngeen di xettali ëllëg da ngeen di xettali ëllëg ab jaam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñeenti béréb yooyu kenn du fa tal kenn ku tal kenn na ngay xettalee kenn mu ne ko acam yow xamuloo dara kuy nit ba booba ngay jéem a xettalee kenn doo ko mën ku ko mën fii nga koy lijjantee ba mu leer nga xam ne taalib bu bëri gisatul woon mbiram lijjanti ko na kon ki naan suñu borom baalal diw mu ne ko baal naa ko muy dégg baal naa ko kookoo man fii ci àdduna te deewagul diw bu ko bindal di bàkkaar mu ne dootuma ko bindal yéen ñëpp jàng ngeen inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarina aw zaara man jeex ne ida laqitahum aw kunta zairahum diw min faraqatka dahra aw zaara boo doxee ba daje kenn ci ñoom wala nga jóg dem ziyaare ji ko te diw bind kenn dootu la bindal bàkkaar kon ñoom fii ci àdduna la ñuy lijjantee la tiis ba jataay yu tiis ya jaar-jaar yu métti ya boo ko gisatul woon sa mbir jub na ba noppi dañoo yëngu nag kullu unaasin bi imaamihim bis ba nga xam ne daañu woo bépp kuréel ak seen ilimaan ka leen jiite woon ci àdduna yemul ci yonent yi dong yemul ci wàllu yi dong dañu ne fokkat yëpp diw sàngam mi tàq fo mooy doon seen ilimaan yemal xiyaam ci gannaawam la ñuy topp wuti béréb ba ñu dàqa way ñëpp diw sàngama dàqa way ci waykat yi bu keroogee ci gannaawam la ñuy topp ñii naan tàngara ñëpp diw sàngama ëpp ñii itam yu mu naan ci tàngara bu keroogoo mooy jiite ñu ko topp ñëpp topp ko ñu réer ñëpp diw sàngama gën a réer ci mbindeef yi yàlla bind indi leen ci àdduna bu keroogee mooy jiite ñu réer ñëpp topp si ñi mën a julli ñëpp seen imam keroog bala ñu leen di atte diw sàngam mooy ki dàq julli si jullit bi bu keroogee mooy jiite jullikat yëpp topp si yow ma ne doo kullu unaas bi imaam yi téere yi soog a rot téere yi di soog a rot kon fi téere yi rote fi ñuy peesee jëf yi ak fi nga xamee ne xamuloo ndax sa téere day rot ci sa ndeyjoor nga fabe ko sa ndeyjoor wala day rot ci sa gannaaw ñu fokk sa loxo càmmoñ bi taxal ko ci sa gannaaw nga téye ko bu keroogee bis booba li jiitu bis booba am na ñoo xam ne du ñu fekk yooyu yëpp te suñu borom bind ko ba noppi ba tàmpe ko saxal ko ñun lii alxuraan li taalibi tariqil xaq ci Abdul Qaadir Jilaani wax na ko wax bu leer te ñu ko soppee ci waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ne nit ku baax xeñtu ko xool ko rek jaamu yàlla la ak jëmm yoo xam ne fii yaa boo leen dee xool sa bàkkaar day rot ba nga leen di noppee xool ak ñoo xam ne boo bokkee ñoom jataay da nga fa jógee ñeent fukki guddi kenn du la bindal bàkkaar yooyu yëpp nag day fekk muy yoo xam ne
baatin la bu ko ab yonent waxoon secret feeñ ndax dañu ne wilaaya am na secret boo xam ne bu ñu ko feeñaloon nubuwa yàqu nubuwa am na secret boo xam ne bu ñu ko feeñaloon wax jooju nag ulama yi wax am nañ ci coow yu bare mu mel ne xadis bi nga xam ne xadisul qudsi dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom nee na asamaan yi xajuma ci sama suuf yi xajuma ci maa ngi xaj ci sama xolub jaam bu ragal yàlla rek qudsi dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom nee na asamaan yi xajuma ci sama suuf yi xajuma ci maa ngi xaj ci sama xolub jaam bu ragal yàlla rek boobu isnaad bi ulama yi wax nañ ci ay wax waaye li ñu bëgg a saxal rek moo di ne suñu borom tabaraka wa taala xol bu mu nekk te leneen lu koy fànq di ko bu di ca boo xamante moom nekku ca lu ma waxoon sànq ne borom buy jéggi siraat day mel ne melax Sidna Abdurahmaan ibnu Awf waxtaan nañ ko ay yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis naa Abdurahmaan ibnu Awf muy raam di dugg àjjana te mu nekkoon ku bari lool alal dañu ne alal day xëccoog ngëm xol bi léeg-léeg xalaatu yàlla nekk ci dootul bëgg dara léeg-léeg ngay xalaat trayu bàmmeel ak jéggi siraat dootul bëgg ci àdduna dara léeg-léeg waaw alal ju bari ji milliards yi nga di ko xalaat fexeel génn ci yooyu yëpp muy xëccoo kon kii di xëcc jëme suuf kii xëcc yëkkati jëme kaw kii xëcc jëme sow kii di xëcc jëme penku bu fekkee ni kii xëcc jëme penku moo ëpp doole danay yóbbaale kii xëcc jëme sow waaye yóbbaale bu yéex lay doon bu mel ne raam mu ne nag kon Abdurahmaan ibnu Awf radiyallaahu taala anhu bokkoon ci al-ashara al-mubashshariina bil janna alal ji di xëcc jëme ci àdduna gëm gu foor gi di xëcc jëme àjjana noonu la yéexe ne kuy raam ba nga xam ne dégg na loolu alalam ji mu amoon yëpp mu def ko ci yoonu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu ngeen di mel bu ngeen toogee te yonent bi xutbul xawsi ñoo ko doon ci baatin ñii doon ko ci baatin ak zahir ñii doon ko ci baatin rek ñii doon ko ci zahir rek wala maa yi dañ koo doon ci zahir waaye dañ koo séddoo ndax dañoo bari bi ñu doon kenn rek ci kaw suuf xutbul xawsu kenn lay doon ci jamono ba jóge fi kooku moo koy doon ci baatin benn mu boole zahir si ak baatin bi wala mu doon rek baatin bi bu fekkee dafa doon zahir si ak baatin bi dañ koy wooteloo bu wootee ku ko wuyul yaa ngi mel ne ku weddu yonent ku ko weddi mel ne ku weddu yonent ñu ne gannaaw moom ki nga xam ne doon na ko boo toogee fi moom doon na ci moom secret boo xam ne boo toogee fi moom jëlal nañ ne kenn bu la dimbali ci bàkkaar far nañ say bàkkaar waaye da nga yéeg ci daraje yi wilaaya ba nga fay jógee moom la Imaam Al-Xasaali yi di wax ne am na jëmm joo xam ne boo ko dee xool rek say bàkkaar far say daraja ji yëkkati ko loolu moo tax dañ ne gannaaw lu baax du doy képp ku nu yaakaar ne baax na rek buñ ko mënee ziyaare wala nu mën a taxaw ak moom wala nu mën a toog ak moom wala nu mën a waxtaan ak moom rek buñ ko xeeb ndax dañ ne suñu borom dafa nëbb xaritam ci biir nit ñi te xamul kan la waaye bu fekkente ne foo yaakaar rek yaa ngi fay lamb dana baax xol nag dafa war a am fu muy taxaw moom foo xam ne du fa dëpp loolu mooy lan mooy murid mooy kan mooy ki nga xam ne ñu ngi jëm ci yàlla ca àddagul bu ca àddee doo tudd murid waasil lay tudd waasil moom du amati sëriñ ndax àgg ci yàlla ba noppi di geesu leneen mu mel ne murtad ndax boo àggee ci suñu borom tabaraka wa taala bay muy wax ak yow loo jaaxle laaj ko dellu gannaaw dellu ci ko gën a foor bu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam rek dañ lay bindal bàkkaar ndax da nga mel ne ku wan gannaaw yàlla ba tax sëriñ balay mën ne yonent bi rek kay sama sëriñ aw ma sëriñ na bu muy àgg ci wusul rek yem ca na àgg ci tamkiin bu àggul ci tamkiin rek bu ko waxee yàqule bu ko fasee te waxu ko yàqule sëriñ bi ma sëriñ nag suñu borom rek xam fu dara jaam toll ndax suñu borom moom buy maye dafa tabe te jaam bi nga xam ne daf ko bëgg ba tànn ko ci jaam ñi lam koy may lot beneen jaam lot na ci xam ko waaye liy xañee waxtu wi de war na sori xanaa liy xañee mooy weddi yu wér mooy kaar kon nag ma tëj waxtaan wi ma jéem waaye lépp li ñuy wax góorgóorlu rek mooy maye lépp doomu aadama bi dañuy feek ruuxam a ngi dem ak a dikk noom gi ngi dem ak a dikk
lu mu amul ci moom la ndax wilaaya ci boppam daañu ko fàggu wàllu yu ñett la wàllu yi nga xam ne daf ko judduwaale benn mu liggéey boole ci wala mu bañ a liggéey ak li nga xam ne judduwaale wu ko waaye dafa fàggu ba am ko fàggu wilaaya yoonu wilaaya mooy tasawuf Sëñ Tuubaa bi muy rëdd yoon bi mu daataan bi ko yoon bi sallallahu daataan wax naan ko rabbi asaabak bi himmat wala rabbihim bi dërsi misaali ko jinaan la njëkk a bind ci tasawuf te ci xoqa moom la njëkk a bind Tuubaa moom Matlabul Fawzayni yoo waxee ne masaalik théorie la daf lay wan fi ngay jaar ak ni ngay dindee say ayib ba mu dañ waaye xoqa moom daf lay wan gaa ñu baax ñi nga xam ne dindi nañ seen ayib ba jaar ba àgg seen jikko yi ñu meloo loolu ni ñu ko appliqué mooy daara yi tërbiye sëriñ si nga xam ne àgg nañ ci yàlla ñëpp tërbiye la ñuy àggalee ci yàlla taalibe yi ñett la taalibe bi nga xam ne dañuy wax tampoon géttam ca safara mu war a dem safara sëriñ bi ñu koy fàggul mooy ñu sent gétt bay yóbbu ko àjjana taalibe bi nga xam ne ku ko àggale ci yàlla lay wut waaye judduwaale na wilaaya dañ koy wan yoon wi mu jaar ci taalibe bi nga xam ne suñu borom xamal na ko ne ko da nga àgg ci yàlla ak foo mën a jaar fokk mu am jaar-jaar yi mu jaar ci Abdul Qadir Jilaani radiyallahu taala anhu Cheikh Ahmad Dabbat mi nga xam ne moo doon sëriñam benn bis mi ngi koy nattu ci Bagdad ñu jaar ci pont bi di julli ji bu ñu dikkee ba ci digg dex gi Cheikh Ahmad wàññi ko bëx Cheikh Abdul Qadir mu daanu ci dex gi xëy ba génn wan mbub mi solaat ko toppaat ca def na ko mel noonu nangami yoon te Cheikh Abdul Qadir Jilaani bi nga xamee ne soo bi mu daaxaan soobu ci yoonu tasawuf dafa génn di ndox bis romb aw nag ñu ne ko foo jëm mu ne ko damay jëndi nang mu ne ko suñu borom bind la ngir loolu daf la bind ngir moom nga jaamu ko te boobu soo duggul ci yoonu tasawuf dama dul jànge mu doon jàngi bi mu jàngee ba àggale jàng am na ci Bagdad li ñuy wax bunt mooy tuur dañ koo tabax ay ñu bi ca dëkk ba mu yàggaay bi tax mu màggat ba bëgg daal ñu abandonné bàyyi ko wacc ko fa mu nekk dëkk ba sax toxu wacc ko ca àll ba mu dem burj boobu ba tax ñu tuddee ko burjul ajam yi Cheikh Abdul Qadir Jilaani du arab ajam mooy la mooy ku dul arab rek ñu tuddee ko burjul ajam yi ndax nekk fa amul lamp du taal guddi nekk na fa fukki at di jaamu yàlla di gis nit ñi booba demagul ci àll bi am ci ñaar fukki at fanweeri at am na ko ci tërbiye Seydina Xadir moo ko doon tërbiye te ba mu juddoo bokk na si ñi nga xam ne bi ñu juddoo namp ñu bu weeru koor teroo du ñu namp ween am na ci ulama am na ci awliya yu ñu bari mën nañ koo lim ñoo xam ne namp ñu ba tey ci weeru koor ñun dañuy wax mi man saama fil mahdi kii woor na ci berso diw sàngam woor na ci berso bi diggante boobu liñ ci xam lépp mu mel ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ruu ba mu duggagul ci yaram dafa xamoon lépp bu mu duggee ci yaram mu tawat yoo xam ne tax na mu fàttali mu xamoon lépp mel ne que borom xam-xam boobu nga xam ne oto daf koo fël ba bopp bi tol yuur di yëngu xam mu fàttali mu xamoon lépp xamatu ci dara buñ ko yóbboo hôpital ba faj ko ba mu wéraat mel na meloon daal di xamaat la mu xamoon lépp ruu bu fekkee ne ñëw na ci yaram nga xam ne ci suuf lañ ko bind mu tax lëndamaayu yaram tax ruu xamatul dara mu fàttali la mu xamoon bu tërbiyewoo ba nga xam ne li àdduna am ci moom ci wàllu dañ na ba nga xam ne li roo am ci moom ci wàll ak li yàlla am ci moom ci wàllu day fàttaliku la nga xam ne moom la suñu borom ba muy bind roo yi la xewoon lépp daf koy fàttaliku Cheikh Abdul Qadir Jilaani teewul mu jaar ci tërbiya Cheikh Ahmad moo doon sëriñam bi wàllu ne kon ñetti taalibe yi ñoo am taalibe bi nga xam ne li ma ko waxoon rek sampoon nañu jër tam ca safara bu ak seen sëriñ bi dana xam ne kii nitu safara la lu mu koy fàggul texe gi lu mu ko koy fàggule mu ngi aju ci na ngëmam toll néew ga ngëmam néew ba tax mu war a dugg safara ngeen ne ko am benn atom ci ngëm doo sax ci safara ndax ngëm dafa am doole ngëm day soppeeku yàlla te safara di merom yàlla te mer ak soppeeku mënuñoo ànd boo tax ngëm aji gëm dëgg ak rombam wala teewaayam di fay safara yomal xiyaam ki nga xam ne nag sëñ bi gis na ne kii kat nitu safara la waaye nag mu néew moo manque si ngëmam ngir yaram war a araam safara loola la koy fàggul ni mu ko koy fàggule benn mën na néew ba mu ne ko dama indil ma sama yére yi ca béréb sàngam wala saako dugub bi yenul ma ko joxal ma ko diw sàngam wala diw sàngam nii day tukki sama gan la woon toppal ci moom mu war fa tam ngay dox
ba nga àgg ca dëkk ba nga yanul ko bagaasam ba mu àgg nga wàññi ko dellu si sëriñ bi moo xam xeetu li la war a texee bi ak la koy dindi ndax sëriñ bi ni mu mel ci taalib bi moo raw médecin bi ni muy passé visite malade bi ñi nga xam ne nag bañ suñu borom bindee bind loolu woon ngir safara àjjana rek taxaw ñu bind leen waaye daañu jaar si jaar yu métti bala ñuy dem àjjana bu ñu accès sëriñ bi xam ne kii kat tax na si ko yëkkati li mu aajo woo mooy ku dindi tiisam yooyu mu xam jaar yi mu waroon a jaar xam ne moo waral mu war a set boo xam ne day daaga dem àjjana te du sonn mu dindil ko ki nga xam ne wilaaya la amee waaye wilaaya kat bala ci jot am na ay jikko yu ko gàllankoor benn dafa laabiirum wala dafa añaan wala dafa bari noone wala day dugg ci mbiri jaagul di jëw wala day def lu ko warul ci nangam ak nangam kooku tëj ba loolu la koy fàggul benn daf ko war a jàngal yaat ko rek mu jeex wala tërbiya wala dafa war a laabiire ay nasaaxe dafa ko war a def kon nag sëñ bi nga xam ne dafa mat sëriñ day taxaw taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nga xam ne taalibe bi nga xam ne dafa dikkaale yëppam bi muy ñëw ba noppi xam sëriñ bi na mu toll jox ko xàqam kooku la ñuy daawawal yonent maam Cheikh ne na di wal naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxran bu ñënti loolu sax ngeen xam leen dégg ngeen sax man nettali nañ ma xista boo xam ne bu yàggul benn naaru gànnaar la koo xam ne sérif la muy wax naan maam Cheikh xama woon yonent bi te am ñu koy téléphone naan ko li nga wax foofa teg dégg naa man yàggul sax dañ ma ko nettali fekk ma ko ñoo dafa ne man bu ma doon wax lu ma neex rek dama naan Cheikh Sarif ndax mooy sama maam waaye maam Cheikh xama woon yonent bi mosal naa leen tuuti nag ci mbiri ki yi nit ki da muy jëriñoo bunt bi ak muy wàlliyu bi muy yonent bi muy jullit bi rek góor-góorlu moom amul kenn koo xam ne doylu nga walis ko maa aaji woo ko yonent yi jëngeen li ñuy daj di leen yéefar yi def di ñii ñu rey leen ñu nangu liñ amoon lépp ñi ñu dóor leen ba ñu sonn ñu ñu dar ma seen bëñ lu nekk def nañ leen ko ak di leen naqar yi ñaaw ci mbooloo di leen toroxal wala ñi ci gën a bari dañ leen di wedd ci mbooloo daf leen nattoo bi di leen wedde ki nga xam ne bokkul ci ñooñu nag bakkanam mooy yoonu dem ci yàlla in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nafsa xiyaaru salafi loolu moo ko waral fekkee ne daje ngaat waaye yàlla ju am sañ-sañ kooku moom mën laa fàggul lépp waaye Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee ne dañuy woo kooku li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ulama yu bind ko ci téere yi na nga ci farlu waa nit kat wala yi dina am taalibe boo xam ne bu ko fekk ci àdduna boo xam ne wala yi dina fi jógee ba am téeméeri at taalibe bi soog a juddu waaye kooku ana la nay tax du koy waral ni taalibe mën a am ci sëriñ bi tax mu di ko ci mën a am itte alhimma jooju ñu waxoon am nañu suñu borom may ñu mën a nekk àllaaxira ba noppi di tërbiyee seen nit ci àdduna mën naa li ñu koy jox ay firnde yu bari waaye xëy na du ma ko def ku fi jóge ba noppi tërbiyee nit ku fi jóge ba noppi am lu gàllankoor nit nga xam ne mu ngi jëm ci yàlla te suñu borom may na ko kattanu war a mën a àgg ci yàlla lenn rek tee ko àgg ci yàlla diir bu yàgg wala bu faatu woon nangami at dellu si ne ko nangam ak nangam ak nangam la mu daal di koy jëfe gàllankoor yëpp dañ mu àgg ci yàlla yooyu yëpp nag yi koy lal mooy rafet njort sëriñ bi bu amul sax maqaamam yonent boo ñaaree njort ci moom dara la leen dul mënal niñ ko wax rek naan cofeel gi nga ko sopp yow moo lay jëriñ yow waaye moom sopp gi mu la sopp bu la jëriñ dara alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha'u yow bi caagi ne koo sopp rek mën koo xeetali bu fekkoon ne comme sopp mën koo xeetali kon mu xeetali Abu Talib bi nga xam ne moo ko aaroon daj ci moom lu nekk te tuubul deewul ci lislaam walakin la yahdi man yasha'u suñu borom moom ku mu sopp moom texeel na sëñ bi nag man suñu borom mën na ko may ku ko sopp texe waaye du moom ku mu sopp rek nga texe ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ku mu sopp rek nga texe rawatina nag keneen léegi
waxtaan wi sax xëy na du doy waaye noonu taxawul fii nga xam ne itam lu mu tuuti tuuti am na njëriñ ndax benn jataay nga toog fa fàttaliku lu jëm ci yàlla wala nga fàttaliku lu jëm ci ëllëg bokk na si jataay yi seede nit yomal xiyaam di yokk ak texeem ndax bépp jataay boo xam ne mbooloo nit toog na fa ba jóge fa te dollikuñ fa dara ci yàlla seen xel delluwul ci dara ci yàlla jataayu perte la boo xam ne yomal xiyaam borom dana ko jooy ba tey jooy méttee méttee métti ndax nit ki bépp place bu mu toog place booba dana ko seede yomal xiyaam béréb boo xam ne sax toog nga fa waxtaane yàlla wala nga julli fa boo fa jógee bis boo deexee béréb booba dana la jooy ay at te béréb booba dana la seede it yomal xiyaam nee ñu nag benn pepp zarra bu jóge ci xóotaayu xol moo ëpp yoon julli téeméer rakka ndax xol rek mooy ndabal yàlla kon nag lépp loo xam ne lii dana dellee si nit ki jaamu yàlla ji gën ci jaamu yi loola bokk na ca moo tax ñu gën a fonk julli teewlu gi ci war bu ko nit ki dee def bi ci góorgóorlu du ñàkk julli bu mu julli ñu nangu ko te bu ñu ko nangulee benn julli rek mu mucc noonu teewlu waree ci julli nga xam ne nit ki bu ko jàngul du ko mën te bu nekkee bay julli soo koy jàng du ko mën teewlu nit ki daf koy jàng ci ba mu nekkul di julli ndax doomu aadama bi wax nañ ko ba tàyyi war nay tàkk ay jamono yoo xam ne day toog xelam dem ci bàmmeel ak tiiswaat laaj tooba ak diisaayu suuf si ak yëndam bi dem ci xaq yi mu amee nit ñi ak tooñ yi ak sàggan bi mu sàggan di xalaat di seet ba mu juddoo ba tey ndax def na lu doy loo xam ne lii dana ko mën di dundee ci bàmmeel ba ba saa di taxaw seet li mu tooñ yépp naqar lu ko métti lu ko di ko jéem a dabaatal di def fu mu jullee wala fu ci xelam demee mu jàng ay Ixlaas ak salaatu ala nabi yéene ko ñi mu tooñ ndax mu wàññi xaq yi bu yomal xiyaam wala mu mattal ko di xalaat yooyu bokk na ci forme jaamu yàlla li gën a màgg toujours ñu wax ne xalaat mooy tax nit ki sant yàlla ndax mooy tax mu xam li ko yàlla defal mooy tax mu ragal yàlla ndax mooy tax mu seetlu li ci kanamam mooy tax mu tiit mooy tax mu fàttali ko li mu tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana def bàkkaar ba bàkkaar ba yóbbu ko àjjana ñu ne ko yow yonent yàlla bi loolu nan mën a demee mooy ndax nit dina def bàkkaar dellu si di ko xalaat di ko réccu di naqarlu di jaamu yàlla ngir ñu baal ko ba suñu borom jéggal ko loolu ba fay ko yëkkati dara jaam ba mu dee daal di dem àjjana ngeen xam ne kon fàttaliku li nga weesu ak di xalaat li ci sa kanam bokk na ci jaamu yàlla yi gën a mag boo ko boolee ci sikkar turu yàlla nag loolu mooy àggali ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko nee ana lu gën ci jaamu yàlla dafa ne foo tollu salamiñ di tooy ci tudd yàlla maanaam dëgg la tudd yàlla xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan def léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko toppatoo sa ñaari waajur léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko woor bis bu tàng léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko jàng alxuraan léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu yàlla mu ne la xet li ku lot wala mu ne la julli te nit ñi nelaw wala mu ne la tudd sikkar turu yàlla lu ko waral ni ma ko waxee nag moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw nit ki bu ko gisee xam li ko manqué bu ko laajee lu gën ci jaamu yàlla daf koy wax moom la gën ci moom ci jaamu yàlla la mu war a def nit ki daf ko xool ba xam ne sàggane ne ay waajuram mu ne bu ko laajee lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko xanaa topp say waajur ma ne nag sëriñ ci dafa doon sëriñ Tuubaa sëriñ fu mat sëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu wax nit teg ci wul ne ñëpp a ko moom dañuy seet mbirum nit ki xam ko wax ko la gën ci moom waaye li ñu bëgg ñëpp jaar ci dañ ko bind li ñu bëgg ñëpp jaar ci dañ ko bind buñ ko bindee ba xam nañ ne dañ ciy jóge te buñ ci jógee xam nañ ne seytaan yi moom bu fi jóge te saa taxawul te seytaan bu tekki ngem ba mu mukk te ci gën a góorgóorlu la gën a fogarul ndax seytaan yi nee ñu benn wàll yi dafay dox ba fekk ci xuru lëndëm muy tëgg yor martoom ak dékkam mu bett ko dox ko naa ba ak si ne ko seytaan yi tiit li muy geesu da ko waay bàyyi waay continué di tëgg mu ne ko waaye looy tëgg nii mu ne ko man damay tëgg laxaab joo xam ne dama koy laxaabee jaamukati yàlla ñi ba yàqal leen mu ne ko si mbaa boole woo ma ci mu ne ko mu xool ko ci kaw xool ko ci ne ko yow jaraloo ma ko ñëla féete kaw ponkal yàlla laa koy tëggal xam ne kenn ku ci nekk ak sa laxaab jëm lay laxaabe ñii ñu leen di laxaabee waru dañoo am jikko yu rafet mën a jaamu yàlla ñu naw seen bopp jàpp ne ñu mucc lañu wala jàpp ne ñoo gën kenn loolu leen seytaane foofu la leen jaar ñii fi leen seytaane jaar mooy dañuy leem danaa def nangam xalal laa léegi damay nekk bu yàggee bu soobee man dinaa am message nangam ak nangam ba dee ñëw
xam ngeen ne seytaane bi nga xam ne am na benn yonent boo xam ne waaye benn waaye def ne ko man de dama bëggoon a gis seytaane mu ne ko seytaane mutu la ëpp la gis mu ne ko waaye man wan ma rek mu ne ko seytaane xamul boo ko gisee dem ci muccam déet mu ne ko su ma ci dul muccam yëpp man dama ko bëgg a gis ba xam na mu demee mu ne ko baax na benn bis mu ne ko demal ci xur tàngam seytaane la bëgg na xur moom lu tax day nëbbu seytaane moom bukki la ah mu daal dem ca xur wa fekk fa jigéen ji màggat ba mënul dox mu ne kii de xanaa du seytaane mu ne ko ah kaay man la de mu ne ko yow nii nga mel daal di ko wan gannaaw seytaane doxe ko gannaaw bu tànk yi yenu ba ca kaw mu dóor ko ci suuf yëkkati paaka di ko bëgg a loj moom ren di ne ko seet naa ñeen fukki at yi nga defi te war koo jaamu yàlla bu dul woon loolu ma rey la waaye gàtt bi ñeen fukki at yi daal ñemewu ma ko sama caay gi bari na waaye ñemewu ma loolu bàyyi ma nekkati waa ji ñeen fukki guddi la dese waa ji ne man gannaaw dese naa ñeen fukki at man lu ma neex laay def bu fukki at yi ci des naa ko jaamu yàlla daal di tàmbali ci lu bon ñeen fukki guddi ya mat mu daal di faatu dem ko fa seytaane kon mat na wattu dara baaxul bañ ne seytaane yow ana ku la gën a sonal ana kan gën a bañ ci jaam ñi mu ne man de ki ma gën a sonal gis nga moom ki nga xam ne moom mënal naa ko dara dama koy fekk ci lu baax ma génne ko ci dugal ko ci lu bon wala ma fekk ko nekkul ci dara ma dugal ko ci lu bon kooku sonalu ma biram yomb na ki nga xam ne itam mënalu ma ko dara mu mel ne yonent wala xutbul xawsu sonalu ma dama ko fay romb dem ba ma gis bis bu waxtu bu sàgganee rek ma dellu si ki ma sonal daal mooy ki nga xam ne day tooñ léegi daal di tiit tuub du ma nopp lu dama naan mënal naa ko dara waaye bu ma ko defee dara mu tuubaat la ma defoon mu yàq ko ma dellu si waat du ma nopp mukk di dem ak dikk rek lu mu def rek tuubaat ko kooku daal mooy ki ma sonal kooku daal moom mooy ki ma ragal ki ma jaaxal ngoom xam ngeen ne kon tuub baax na nit ki fu mu toll war nay tuub te xalaatee tax a tuub da ngay fàttaliku loo defoon nga tuub nag ku tuub rek te tuub bi dëgg ci yow yàlla baal na ñetti saat rek la am li nga defoon na nga ko réccu fasal yéene sa biir bi doo ko defaat loo ci mën a dabaatal ko boo ko defee rek suñu borom baal na la doonte tuub nga tubbiwaat tuub bi ba muy juróom-ñaar fukki yoon ci benn bis bi itam waxtu woo xam ne tuub gi dëgg na ci yow nga tuub ko rek suñu borom baal na la ko kon nag tuub baax na dañu ne ku bëgg doo ànd ak bàkkaar mukk di tuub fotol ku bëgg yomal xiyaam doo ñàkk mukk taxawal salaatu ala nabi ak dimbali xeet li jullit ak rafetal diggante bu yàqu ñaari jullit ñoo xam ne noonante wala féewoo wala réeroo nekk na ci seen diggante nga jubale leen tuyaabaam xëjul ci àdduna ñaaw njort bàkkaaram xëjul ci àdduna jaam bi gis nga ci moom lu tax nga foog ne nangam bii lay def wala nangam bii ko tax a def lii wala nangam bii la bëgg ci lu bon wala def nangam te amuloo ci lu wóor bàkkaar gën koo man te yomal xam dana la jiital ci bu bëggee mucc na saxoo tuub bu foog ne moo gën kenn ndax xamul lu muy mujjee ci gën mooy ci mucc yomal xiyaam te xamaguñu ko ndax dama gën a yomal xiyaam nit ci gën mooy ci gën a gëm mooy ki gën a woyof inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a ragal yàlla rek te ki gën a ragal yàlla mooy ki gën a woyof ki gën a baax ci nit ñi ñeneen leen ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ci ko gënal ci nit ñi mooy ki gën ci nit ñi ndax ñun ñëpp surgay jaam maanaam njabootu yàlla lañu te ci gën ci njabootam bi mooy ki ko gënal kon jaam bi fu mu toll nay fexee jëriñ képp ku mën a jëriñ nay waxtoo lor képp ku mën a lor ku ko tooñ bu ko mënee jéggal na ko jéggal nay fexe fu mu toll lu baax tax koy jóg nay wattaliku fu mu toll lu bon na koy ragal bu mu ca xeeb dara na fexe ba jubóog nit ñëpp ku ko def lu bon na la def lu baax ku ko waxal lu bon bu ko mënee na la jéggal waxal na lu baax su juumee ba waxal nit lu bon na ko jéggalul ko ñaanal ko ndax yàlla dootu ko ameel xaq bu yóbbal xiyaame su borom day yonent bi bu ci yónni mat na sëkk amul lu mu bàyyi lu mu waxul lépp lu mu war a leeral na ko lépp luy jëriñ jullit ñu leeralal na leen ko lépp lu leen di lor leeral na leen ko ngir ñu wattani ko waaye rek mu ko waxoon ci tàmbali rek góorgóorlu gis fu mu toll ne xeeb boppam fu mu gis dafa ne kooku ko gën te lu mu def na ko xeeb te fu mu toll nay def nit ki li mu lekk te xamul dana reesam déet kattan gi ko loolu jox bu mu ko def ci mooy yàlla bu mu ko def ci pook nit ki li muy lekk bu daganee mooy tax ñaaw gaawal nangu dañu ne kul ma shi'ta taf'al mislahu loolu ko sëñ waxee ci matal bi naan yaa faahi kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taxadu shaklahu lekkal lu la neex da nga jëf lu mel ne la nga lekk boo lekkee lu xaraam da nga jëf lu xaraam boo lekkee lu dagan da nga jëf lu dagan kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taxadu shaklahu xaritoo nag ku la soob da nga mujj mel ne moom ndax dañ ne fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi nit ki bu bëgg a baax
day dem ci béréb yi nga xam ne ñu baax a fa nekk ñuy waxtaane lu baax mu di ko dégg ñuy def lu baax mu di leen ñee di ko roy di leen toppandoo ndax léegi lu yàgg ci njaw di njaw fekkente ne béréb yi nga xam ne suñu borom bëggul ñu gis ko fa duñ ko fa gis mukk bu yàggee xaritoom ñu baax tànn ñu muy àndal di ak fi muy dem dana dal di baax kenn mënu ci dara bu soobee yàlla dina baax ndax nit ki moom lu yàgg-yàgg li mu tàmm rek nit ki nga xam ne dafa tàmm carte dootu ko mën a bàyyi ci tàmm bërëb dootu ko mën a bàyyi bu leen rombee dem fa ci tàmm wureel noonu ci tàmm course dootu mën a muy seetaani course ci tàmm football noonu ci tàmm naan sàngara noonu ci tàmm leneen itam noonu kon nit ki nag li muy xeex ak bakkanam fexe tàmm di baax te tuuti la koy def rek tuuti mën loo tëb xëy benn bis mat mën loo tëb benn bis àgg mën loo xëy benn bis rek mel na nga bëgg waaye ndànk-ndànk waaye bul dellu gannaaw ndànk-ndànk rek te nag boo bëggee mu yomb la na ngay jaxasoog ñi ko meloo di leen di jaxasoog ñoom di leen déglu di ànd ak ñoom di bokk li ñuy def waxtaane li baax bu yàggee mu sax ci sa xol ndax waxtaan sax dana raxas xol digg waxtaan dana raxas xol bu fekkee digg nga ko benn yoon rek da nga fa jógee ab diir mu dañ waaye bu fekkee ne itam saxoo nga di ko dégg day mujj mu mel rek béréb bi nga xam ne da nga koy bale li tax ñu ne topp yàlla bokk na ci ñett yi ci gën li nga saxoo béréb bi boo dee def bis bu ne nga bale ko bu tilim mukk waaye boo dee boo ko balee toog ba mu yàgg lool nga dikk di ko bale fekk mu taqati du bale ko bu ko defee bu seetee nag béréb bi nga xam ne dañ koy bale toujours rek kon farlu rek mooy lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ziaraat baax mbooloo ginnaaw loolu santaat yàlla mu defalaan dimbal ak xeewal ñaan yàgg koo fekk jotaay bare di ñaan teew ji ñu fi teew yal na suñu borom defal ndimbal ak sutura ak xéewal lépp luñ fi dégg rek suñu borom defal ñu mën koo jariñoo baax a baax di ñaanal baax a baax jëmm ju baax ji di Serigne Sam suñu borom dolli koy leer te taas ñu si barkeem baax ñu xam ni lii ñu doon déglu di waxtaan woo xam ni am na solo lool di waxtaan woo xam ni lu matale la bawul dara te mu defoon ko fële di doon thème boo xam ci maam Cheikh Mbaye muy bis boo xam ne maam Cheikh Mbaye lañ ko jagleewoon 1997 nga xam ni commencement bi dugg na si maam Cheikh waaye xóotu si ndax dañu nit kat su ko suñ borom làqee kat bëggul mu feeñ kon du neex a waxtaane te nit tamit am na nooy nekkee si moom soo dee doom wala daal doo mat si moom seere moo tax daanu si nungoo xóot waaye jot na see wax lu néew loo xam ni doy na sëkk wax na si biir daan di kat maam Cheikh wax na leen bis ne ko bàyyiloon toolam yi ñoom ñëpp ba ndikkee mun leen kat nay la xam ni mosu leen a julli gu yàlla nangu mosu leen a woor gu yàlla nangu lu dul lii ngeen ma defal kon jëmm jooju maam Cheikh Mbaye doonoon ku doy waar koo xam ni ku suñ borom làqoon la koo xam ni ki góor yàlla yi mat sëkkee la bokkoon ndax it dégg nga muy wax ni am nañu ko doon siyaar si indi gura fekk ko mu toog si suuf bente ñéegi ñu ñëw di ko sant ni ko kat da ngaa waroon a jafe mbay ñuy dox wala ñuy paas di la fekk si bëgg laa gis mu tëla waaye nag nga yombal ni sa bopp fu ñëw fekk leen mun ko ndaxam kat sama borom damaa taqal garaat boo xam ne képp ku ma gis texe te ku ma gis nga texe te soxla du ma fekk kon nag kooku nag mooy waajuru jëmm ji ñuy déglu di Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu kon tamit ñu xam ni fu baax la bokk ko mi ngi bokk si jëmm ji suñu borom gërëm leen nag mu jëmoon si waxtaan bi ne nga xam ne li njëkk mu di ak taalibe akub Serigne foofu la tàmbalee ndax nee na bala ñuy waxtaane Serigne bi li gën ñu waxtaane taalibe ban melo la yoroon muy taalibe war naa fexe ba ab sëriñam doy ko war naa fexe ba wóolu sëriñam war naa fexe ba du sikki sàkk ab sëriñam war na fexe ba bëgg sëriñ bëgg goo xam ni du ko yemaleeg dara ndax nee na war naa fexe ba ni sëriñ bi waxee sax da ko war a neex moom taalibe bi maa xam day am yaqin boo xam ni du dute dara si sëriñ bi moom lay nettali jëmm ji nga xam ni yàgg na sa daara ji su jikkee kenn du ko yiwi te ku ñëw su fi defee as diir sëriñ bi yiwi ko mujj mu laaj sëriñ bi ni ko lu tax nee fi yàgge mënoo ma gërëm ba yiw ma te ku fi ñëw nga kii ko sëriñ bi ni ko dinaa la ko wax ñu toog ay weer ki fi mujjee ñëw am fa juróom-benn weer mu ni ki fi yàgg dama dugg si teen bi mu daw ba tiim teen bi daal di arrièreaat ñëwaat ba tiim ko arrièreaat daal ñëw toog mu ni ki fi mujjee ñëw am fa juróom-benn weer mu ne ko dama dugg sa teen bi moom xool daa ñëw rek daw wan tub daanu gaa yi jox ko génne ko mu ne ko lii leen wutale mooy kii damaa wóolu te wóolu woo ma kon nag da nga bëgg a jàngal foofu ni nit ki war na wóolu sëriñam bu baax a baax tamit mu ngi koy leeralaat ci biir muy mbirum njàngum fiq bi
ak njàng mbirum tasawuf mu ni ñu xam ni fiq luwaa képp la muy defal leen lii julli leen wóor leen nangam loolu foofu la yem waaye fiq mënul xamal jaam bi dëgg-dëgg lay xew ëllëg mënul xewal jaam bi dëgg-dëgg dara jaam diggante ak borom yooyu yëpp fiq attewu ko mbirum tasawuf la kon nit ko si yamee fiq rek xëy na mën na koo réeral mën na koo dugal si weddi lu bëree bëri te ñu ëpp ñuy weddi léegi loolooy problème mooy fiq la nu jàng rek yam sa lu waay wax ñu sànni fa la ndax xamuñu daray baatin xamuñu daray tasawuf te loolu kon ak lor lay indi si jàmm kon nag war na noo moytandi ko weddi mën na moytandi ko weddi baax a baax te jéem a jàppaat baax ñu ne yàlla booleel muy sëriñ bi la suñu borom booleel nga war koo wóoru wal koo doyloo baax a baax a baax a baax benn bi tam wax si mbirum tuub ba xam ne tuub li ko waral mooy nit ki di jéem fàttaliku koy tax nga tuub mooy fàttaliku li nga defoon li nga wees sa ginnaaw rëcc yi nga xam ne am nga ko yëpp nga jéggalu sa borom di ko tuub te heure boo tuubee matale sar tuubi suñu borom jéggal la kon nag jaam fii ak muy ak room rotagut soo tëjagun bunti tuubam war naa góorgóorlu si jéggalu borom war a fexe nag it di taqoo si bërëb bii wax na ko si biir waxtaan muy bërëb boo xam ni fa ngay da ngay dolliku fexe mooy tax nga mën a baax nit ki su bëggee baax day dem fi bërëb bi nga xam ni dafay dégg lu baax di toog ñu baax di waxtaan ñoom mooy tax mu jariñ waaye soo bëggee baax te doo dem fa ñuy baaxee tam baax du la yomb kon nag bërëb bii ak sant yàlla la su dee nañ fi ñëw di teew di fi toog dañoo war a santaat yàlla baax a baax a baax ndax li mu njëkk ubbee si waxtaan sax loolu la wax mu ni bërëb bii ñuy toog waxtaan wi ëllëg kuñ ko fay da nga sant di nga xam ni toogoon jotaay bi neen kon nag nañu xam ni jotaay yi ni toog du jotaay yi neen si ñun jotaay xéewal la jotaay ndimbal la goo xam ni ëllëg suñ tolloo fan koy jariñoo daan xam ni amoon na jariñ si ñun kon na góor waaye dafa suñu di ko baax a baax a baax xëy na waxtaanu yaatu na lu neex a tënk waaye lépp njariñ la ñu ngi jéggalu kàddu yi yéen tuwal baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar bu baax mbokki taalibe bi te wax a'uuzu billahi sil wujuudi mina sayaatini wa xayri juudi ñu ngi ziaraat bu baax mbokki taalibe yëpp di santaat bu baax ci jotaay bi teewe gin ko teewewaat ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax ndax diggante bi am na ci ñoo xamante ni jóge nañ fi kon ñu ngi ci sant yàlla te di ñaanal ñooñ ñu fi jógee suñu borom yërëm leen te xaare leen àjjana ñu ñaanal Sëñ Saam suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem jotaay bi waxtaan wi comme ni ko suñ góor a waxe am na solo lool daanaka kàddoom yi matali na sëkk sax waxtaan wi moom macha allah daa am solo ba neexul a tënk comme ni ko suñ góor a waxe fépp domaine boo dugg rek daanaka fépp am solo wax kaset bi leer na naññi te waxtaan wi daa matali sëkk xanaa ni ko suñ góor a waxee rek ñu fonkaat jotaay bi bu baax a baax ndax nit moom bu bëggee baax day dem fa nga xamante ni fa la ñuy teew loolu baax yaakaar naa loolu moo ko ci mën a dimbali te jamono ji fi mu toll nii toll na foo xamante nii léegi bari na lool te dee moom lu nu war a waajal la neen koy waajalee nag moom mooy bokk na ci suñ jotaay bii ndax jotaay bi képp ku fi toog sa xel moom du jukki yàlla bu fekkee da nga fee ñëw nag ngir teewlu képp ku fi toog sa xel du jukki yàlla te liñ la fi bindal ci tiyaaba boo lëkkee buñ la ko fayee moom di nga ne su ma yëgoon comme ni ko sëñ bi waxee rek sëñ Tuubaa nee na mboolem ñi faatu ku leen yeewoon laaj leen lan ngeen gën a bëgg dañ la naan dellu àdduna ngir jëf yokk liñ daan jëf te sëñ Tuubaa nee na mboolem ñi faatu ñoom ñëpp a koy mébét nee na ñi nga xamante nii lu baax kese ci lañ nekkoon ci àdduna dañ naan dellu àdduna ngir yokk liñ daan jëf nee na ñi nga xamante nii ci safaan lañ newoon dañ naan dellu àdduna ngir soppi aw doxin ne ci lu baax moo tax sëñ Tuubaa daan ni fextani man baaqiya xumrin xan mada bi xayri taaxatin walil xayrin hada loolu ñun lay waxal nee na yow mi nga xamante ni yaa ngi dund li des ci sa dund na nga ci profité kon yaakaar naa jotaay bi jotaay bu dalum xel la nañ ko fonk bu baax a baax sax ajjuma man dama ko yàkkamti sax ajjuma ndax loo xamante ni mën nga cee amee yiwu baree bari waruñ koo sàggane war nañoo fexe def suñu yitte ba fexe di teel a teew mën a teewlu kaset bi ndax tiyaaba moom fii yaakaar naa ñëpp ko bëgg te bu ëllëgee yaakaar naa comme ni ko sëñ Sam waxe bari na ñoo xamante ni ci seen bàmmeel seeni jëf mën naa jeex ndax suñ borom wax na ko sax wa anna l-insaana ilaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa ñun am na ñoo xamante ni ci bàmmeel seeni jëf day dem ba jeex tàkk
ñooñee nag bu fekkente ni amuñu woon yéene ju takku yaakaar naa kon dañuy fande ak dëññe kon jotaay yi nii war nañ ko fonk bu baax a baax segam julli ay ràkka tiyaaba ji nekk kenn xamul num toll teewlu sun borom ak teewlu waxtaan yi moo ko ëpp doole kon yaakaar naa jotaay yu am solo la kon dañuy wàcc foofu kàddu gi rek di santaan mbooloo mi bu baax di xam le ni nañ ko fonkaat bu baax a baax suñ kéem kartan te xam ni lépp luñ bëgg mën nañu koo may ñuy ñaanalaat waa daayira bi ñëpp tawfiq ak taysiir kon